ne dee na bu ñu roccee room ba mu dugg ci bàmmeel muy dundu barsax foofa itam geneenu dund lay doon leer nag ne rek li ñu def tegtal moo di lu nekk yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax ci xéewal ak ci mbugal donte yaram wi ràpp na ba suuf rek a fa ne ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw mën ne gént yu tiis mu nekk ci musiba mën na gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal waaye yow mi ko tiim doo ci stress noonu mu lay umpee te xam ne yaa ngi jàlloog yaram bi rawatina te nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suuf ak kese la muy nekkee yow mi koy tiim mun yoo xam moo xam dafa def suuf moo xam dafa nekk ci biiru njaaxal yi ñu ko lekkoon wala ay tan wala lu mu mën a doon rek secret yàllaa ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu waxtaane tuuti jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg mel na war a mel war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëpp bufta bi sallallahu taala wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan du ñëw mukk lu dul mbetteel dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay duñ ko lemaat sax bufta bi ëpp nit dana tàmbali tabax di raax mbalkaam du àggale sax raax ba maanaam daal lu mu la fekk folo la fa lay doxe nga xam ne kon foofu science jëmu fi bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital adduna ci dem ba kenn amatul loo lekk géologue yi ñu koy xalaate ak astronomie ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat dégg nga di ko taxawuk saa waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg ñoom wuti naag yooyu yëpp ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la yàlla xibaar akub yonentam alayhi salaam naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam ne mën a tukkal adduna ñu avancé montre bi mu wuti minuit waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm war a mën a dëfal adduna ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw loolu yëpp ay xalaat la li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort waaye bu li nga xam ne mooy am dëgg li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba seen xol set ba ñuy janloog lawhul mahfuz xam la fa ne dégg alxuraan yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax mooy dëgg te ñoom ñoo ko xam gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an nafxu fi suuri boobu ñu waxoon Israfil mi nga xam ne mooy ëpp bufta bi nanga seex na ba tey maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëpp muy bufta bi du déglu lu ndigalal yàlla bis boo xamee ne su borom jox ne ko ndigal ba mu ne ko ëf bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaaxal li sax tiit day ñëw ci kër gi di wéttalikoo ci nit ñi day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba ba adduna bépp di raaf lépp lu tooyoon wow lu doon dund dee te daan xaftuuru nafxatun waaxidatun wa humilat al-ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waaxida bu boobaa nafxu bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi sallaa suñu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazaa man fi samawaati man fi l-ardi illa man shaa Allah ña mu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit muy ñeenti malaayika yi mooy Seydina Jibril Seydina Mikaayil Seydina Israil Seydina Israfil ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund suñu borom daal di digal Israil mu daal di rocc ruuxu Jibril daal di rocc ruuxu Israfil rocc ruuxu Mikaayil moom dong mu ne jëmm taxaw ba mu defee suñu borom daal koy digal mu dee ñeent fukki at jaam yàlla yépp nekk barsax dara du yëngu lu dul suñu borom wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam bu boobaa ñu daal di ëffum ñaareel ba su ma nufixa fii uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna jëmm yépp daal di ñokkat jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom loolu lañ tuddee baax mu def xasra suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax ak siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen cam seeni jëf ak cam seeni leer du dara du ko joxe lu dul iman ngëm goo gëm rek sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee leer nañ muy jaar ci leer googu keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay yi bu ne ray yi mu dox bu ne kamat mu taxaw
jéggi boobu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon yàgg na dégg ñu naan dafa seene karaw dafa yëngoone jaan dafa tiim safara yéeg bi nangami téeméeri at la tàllalu bi noonu wàcc bi noonu loolu lépp téeméeru yàlla la nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alquran waxe am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xesinu bët fii bët bi di dale ci mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee noonu rek la ñuy gaale ak ñoo xam ne dañuy mel ne melax ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem ñii mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay ñii mel ne fas wuy daw ñii di raaf sukk di bafangu ñii defeenu këpp seen xar kanam ñëpp ba ba ñuy jàll loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral moo waral ñu wet ñii seenu leer ñu mel ne lamp ñii mel ne sondeel ñii mel ne weer leeru ngëmu yonante yi mu ngi mel ne jant bi loolu ñuy wax yomal qiyaam nag waxtu boo xamee ne fa nga nañu jaam ñi ñu nekk xofaatan ñuy fàndaañu kenn du sol dal xofaatan ñu rafle la ñuy doon duñ sol dara xorralan dara du jóg ci ñoom ne leen seen day juree woon bu fekkee ne góor la duggul gul néegu góor lay mel bu dee jigéen noonu ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje booba nag du suuf suñu borom nee na yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk loolu soxnaan si wax Sawda ne ko waaw loolu dana doy waar de bu fekkee ne jaam ñëpp nit ñëpp daje nañu kenn solul dara jigéen ñi xool góor ñi xool mu ne ko boobaa kenn du tal loolu mooy nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar boo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci tawet te doo ko xool béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon amul fu gën góose amul jël amul fu yëkkati ko amul fu suufe amul garab amul ñax amul kenn di làqu su weex tàll tax ba nag tàlli ñaay yi ñu taxaw noonu ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm asamaan si daal ne xatatatatat xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp malaayka yaa ngi sàppee wër ko mu daal di ruy sotti ko mel ne xaalis boobu nga xam ne dëgg bi togg na ko ba mu def ndox xaw a jaune noonu fa kaanat war datan kaddiyaani lu ko alquran waxe de nit ñi daal di raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen waaw ñax yi daa xej ji ñu di ko xuus ñu puusante daje ci béréb boobu da ngay seet béréb boo xam ne asamaan yi juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi njaa àll yëpp njanaaw yëpp juri kër yëpp ñëpp ay dajaloo tàncaloo ba sës nga xam ne kenn du xam foo jëm ak foo jaar bu ko defee suuf si daal dina tell fenk leer boo xam ne kenn xamul fu muy jógee leeru aras wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wudiyal kitaabu ji'a bin nabiyyiina keroog jant bi dañuy ful tàngaayam xëcc ko ba mu jege bopp yi yur yi di xet ñetti ker doo nga fa am ñenn ñi nee ñu zillul arsi keroog aras arsu rahman nga xam ne malaayika suñu borom yi ñoo koy seeloo ñaareel bi li waaw alhamdu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keroog sarax ngay yendu keroog mooy bisu toroxte mooy bisu gàcc ci ay nit mooy bisu kersa keroog bisu tiis la bisu njàqare la di bisu naqar di bisu tàngaay yu nooyi jaam yi ak lakku xol yi ñu taxaw ñoom ñëpp bokk seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen ñeent fukki at nga dégg kuy ñaan suñu borom ne na ko noppal ci taxawaay bii ak tiis yi doonte daf koy dugal safara sax mu leer ne bépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci yàlla génnewu ko fii ci àdduna keroog naqar ak tiis ak métit moo koy génne ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii koor génnewu ko jihaad génnewu ko aj génnewu ko dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko sonn ci sa mbir morom jaam ngir yàlla génnewu ko bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu ñetti téeméeri at kenn du lekk kenn du naan yàlla du leen xool du itteewoo seen mbir kenn du wax ak ñoom ngelaw du leen upp mar wi tar ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ yuur di xet ñaq wi ak rangoñ ñi di sotti ko sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom fukki junni at yonent boo daw jëm mu bëmax la repoussé leen ne la taluma la de sama bopp rek daal lay wax bàkkaar bu ma masoon a def waaye képp koo xam ne fii sag muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne di mbirum yàlla la lu jëm ci yàlla la keroog suñu borom dana la way falal
sallallahu alayhi wa sallam nee na wala amri huwa ahwanu ala almumin min salaatin maktubat masalan am na jaam yoo xam ne yi ñuy wax yëpp li muy tiis li muy yàgg li muy metti lépp julli ñaar rakka wala ñeenti rakka gën a tiis ci ñoom yàlla na suñu borom boole. alquran nee na laa yamlikuuna shafaata illa man adina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan bu keroog Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi ñi seet seen i jëf ñi jëm fii jëm fa ñi jëm fii jëm fa. mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti yii yëpp lu tiis la kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg. alxuraan bu ñu ko seetee yàlla bi muy gaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidi iqaabi zi tawli ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk waxu la dëgg kooka laa biréwu la ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam wàcc na dëgg gi lu neex dafa am lu naqari am lu ci nekk am nañu ko tax a jóg. waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne yàlla indiw ko fii ngir fo te mbiram yépp la ñuy topp te daraam réerul suñu borom te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem. jullit bi war na xalaat xisaab mooy lan maanaam règlement de compte la ñu seet nag jëfam daañu ko xisaab ci lu néewam ak lu bareem naqiira qitmiir moo fi nekk di ko firi daañu ko seet bu keroogee ay malaayika daañu wàcc ci goxi asamaan ñoo xam ne nañu bindoon na la ko yàlla nëbb malaayika yu tal yoo xam ne ndigal suñu borom rek la ñuy déglu lañu dañuy ñëw jël si ñi texee di tooñkat yi ñu ngi jàpp seen i cambarga boole ko seen baaraam yi tànk wandel leen di leen tiri jëmee ca béréb ba ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne mënuñu woon a agsi ndax mënuñoo jéggi siraat amuñu duñu war ci aw yiw ba àgg ci béréb ba ñuy àttee noonu la leen malaayika yi jël see. malaayika yi ñoom ci seen bopp ñoo gën a tiit ndax ragal yàlla ak mer ma mu mer bisub keroog ak tiisu bis ba waxtu wu malaayika yooyu di wàcc du yonent du waliyu du siddiq du saalix lu dul ku leen na jàkk rek ne dal la ci suuf këpp sa kanam ndax raglu da nga gis gaañu tiit ba bi ñu ne jàkk si ñooñu dal ne suñu borom a ngi ci ñii bu ko defee suñu borom a ngi ci ñii ñoom jëmu wax jëmale leen ñooñu daañu tiit ñoom malaayka yi ba duñu xamante lu ñu def bu ko defee daañu sabba sellug yàlla ndax tudd ko bu ñu leen tudd ñoom tudd ko subhanahu laysa fina walakinahu atin seeda nañu sellu borom boobule nekkul ci ñun waaye mu ngi ñëw alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina daanu laaj bu keroogee gaa ñi nga xam ne yónni woon naa yonent yi ci ñoom danaa laaj ñi ma yónni woon muy yonent yooyu le fa yaqulu maada ujibtum yonent yi lay njëkk a laaj nee ñu su la bukki tooñee nga jëllu dóor gaynde bukki dana xam ne xel moom xam na wàllam ca tànku nag woon bu keroogee yonent yooyu seeni xel dana réer seeni fitnaaw lépp lu ñu xamoon dana far dana raaf ci seen xol lu ñuy wax laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim xamuñu dara lu dul li nga ma xamal yow rek yaa xam innaka anta allamul ghuyubi sidna Nuux alayhi salaam xam ngeen ne maanaam daal mooy duwaayu yonent yi moom la suñu borom di njëkk a laaj noohin yow ndax ñi ma la yónni woon la ma la wax yónni woon ci ñoom jotal nga leen ko mu ne waaw mu daal di laaj xeet noohin wa ndax noohin jotal na leen sama yonent bi ñu daal ne déedéet nun kaay kenn mësunoo xupp nag suñu borom tabaraka wa taala daal di ne xullu yonent yàlla Isa bu ñu ko laajee Isa tiit taxaw ay at mënu la tontu bu leen ma dee suñu borom dabaatal ko bu ñu ko ne anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah qaala subhanaka ma yakunu an aqula ma laysa li bihaqqi in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid duggul woon ci mbirum tasawuf bi noo ngi woon ci li jullit war di baaxel fu mu toll ndax loolu mën koo yar mën koo jox melaw jullit mën a setal xolam mën tax mu mel ni koy tax a mucc ci ëllëg gannaaw coobareel yàlla ñëwoon léegi balaa suñu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk arsh dana fekk ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbaar mu ngi ñëw
la di laaj jaam ñi bu agsee keroog bu mu ne yaa jibrilu itini bin naari yow jibril indil ma safara sidna jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind wuyul ki la moom ak noonu muy demee ñëpp ni muy raglu kàttan gi muy am ñëpp xam ne dañuy wax ne juróom-ñaar fukki junni malaayika koy déndoo ci ay càll la dana tiit tiit moo xam ne moom ci boppam fekkoon na ko mu nekk ci mere ñi nga xam ne ñoo tooñ yàlla ngir bëgg a sooy boppam mu ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey doomu aadama yépp defeenu ngir njàqare mu seeni bët dina ne suñu borom laaj ko mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi ndax mott li ngeen li ma leen joxoon maanaam mission bi ma leen joxoon ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi waajur dana daw doomam ku seen sa mbokk daw ndax xalaat ne ameeloon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne ak yoo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko feye ku seen sa jabar daw ku seen sa jëkkër daw kenn ku nekk am nga lu la doy ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp suñu borom dana leen réglé ci genn wàllu bëccëg te kenn ku ne dana la laaj dana laaj lu néew ak lu tuuti lu nëbbu ak lu feeñ dana laaj tam mboolem cër yëpp sallallahu taala wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam mu ne ko ndax teralu mu la woon waaye ci àdduna mu ne akay ndax def mu la woon ngay ab sang maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen mu ne akay ndax joxuma la woon li nga aajo woon lépp ci àdduna nga ne akay ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war di leen rey di lekk di leen jëfandikoo mu ne akay mu ne ko waaw ndax jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii mu ne déedéet mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi diri la ba ci kanam yàlla rabbul izzati azza wa jalla mu dina laaj ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw am kàttan amug wér ak mucc sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé ndax may mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy ci lan nga jeexal dund googu ndax wërsëgu li mu woon alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo ci lan nga ko dépensé ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex ndax terale mu la woon jox la xam-xam loo jëfe ci xam-xam boobe mu ne seetal keroog sa kersa gi keroog sa gàcce gi seetlu ko muy lim xéewale lépp bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko soo la dekkat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax ñu gàtte sa gémmiñ cër bu ci nekk moo wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom cër yëpp ñooy nekk li jëf yi boo leen ñaan yàlla jéppi leen ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def ñu ne ko waaw waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom defuloo ko woon ci dëgg tanoon dañ nga wax loo rek yàlla ku mu wax loo nga wax ndax keroog sutura am na sidna Umar dana laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu mu ne waaw waaw da nga gis moykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xam li xamam loxom teg ci mbaggam ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf kenn du ko dégg lu dul moom mu ne ko xakaay ndax defuloo woon nangam mu ne xakaay mu ne ko dama la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko baal naa la ko fii bu nu weesoo loolu ñu dal di jéem a dugg bon kon ci mbirum tasawuf waxoon naa ne tasawuf laaj na tamhid lan mooy tasawuf waxoon naa ne diine ñetti xaaj la al iman wal islam wal ihsan ngëm gi nga xam ne ci sa xol la nekk nga wax ko ci sa lamiñ nangu nga nangoo ak tey l'islam di daw ci yow ngay julli di woor di aj boo dee ñu di la sang di la suul ci bàmmeeli jullit ñi di jëgënal sa bàmmeel ne daañu ko defalub jullit ma waxoon ne loolu rek taxul a mucc ndax jëf yooyu yëpp mën nga koy jëf te sellal ci biir xol an bi te jëf ju sellul ngir yàlla du ko nangu
tasawuf nag ma ne mooy xam-xam bi nga xam ne looloo ko tax a jóg na jaam bi sellale jëfam xam nañ ne fiq loi rek la yàlla sant jaam ñëpp ñu war koo jaamoo ak ni ñu war a diggaaleeg seeni mbokki doomu aadama ci adduna lay atte waaye diggante nit ki ak jaam bi tasawuf a koy wax xol mooy li nga xam ne moom la tasawuf di étudier di ko topp am ay nit ñi ci spécialisé jàng ko ba man ko lépp ñu sukkandikoo ci wax yonent gis lépp itam mu dëppoo ni yonent bi dundee war a ni mu daan doxale moo tax ñu ne tasawuf mooy xam-xam bi yéwénal biri nit ki bu fiq dee xam-xam bi yéwénal ay jëfam ci kaw tasawuf bi xam-xam bi yéwénal mbiram bi yéwénal xolam moo koy xamal na muy sellale jaamu yàlla ni sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in taahu innahu yaraak sellal dëgg mooy ngay jaamu yàlla mel ne yaa ngi janloog yàlla ndax wóolu gi nga wóolu ne boo janlu wala moo nit moom mi ngi janloog yow kon tasawuf mooy xamal doomu aadama itam ay bi bakkanam ba mën koo xeex dindi ko ci boppam lu tego ci kaw alquran ak hadis la ak rafetu dégg ak topp maanaa yi na mu waree buñ seetee dañuy tuddee al aimmatul arbaa maanaam borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ahlu sunnati ñi jaam ñi topp ñi jullit ñi topp imam malik nee na wa man tafaqaha falam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa bila tafaquhin faqad tazandaqa képp koo xam ne fekku nga xam nga xam-xamu fiq maanaam xam nga lu waa jëfe ko te toppatoo woo tasawuf faasiq nga maanaam saay-saay nga képp koo xam ne nag def nga safaanub loolu zindiq nga mooy kuy feeñal njullit ci kaw tey nëbb kéefar ca biir tasawuf moo ne xamal kéemtaani xol buñ ko waxee fii dañ cee jublu rek du cër bi nga xam ne dafa toll ne loxo boo ngëpp cat li xaw a lunk tuuti di la nga ci dënnu doomu aadama lunk bi jublu wetu càmmooñam deret ji di ci daw mu am ñeenti bokkatal ñeenti ngës muy bés deret ji di ko delloo waaye li mu doon sirru la secret bu nekk ci biir doomu aadama boo xam ne moom la wuuteeg mala yi ba tax ñu togg ko jëf secret boobu moo tax mu mën a xam yàlla ndax nit suñu borom daf ca boole lépp lu mu bind mu sàkk ca boole malaayika lu basit la maanaam lu simple la ndax leeru yàlla dong la bu dara jaxasoowul moo tax du lekk du naan aajowul dara xamul dara du topp boromam bàyyi ma am na yaram xam na bànneex dana mer am na yaram xam na bànneex dana mer dana yëg métit ak naqar waaye amul xel tom togg ko jëf nit nag am la malaaka am boole ci li bàyyi ma am moo tax ñu togg ko jëf loolu moo tax alquran bi ñëwee ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kana waruman jahulan kon la leen diine ba ko suñu borom ne cëy yi ndax ko woon montagne yi ñu ragal ko daw mu won ko asamaan yi ñu ragal mu won ko suuf ñu ragal doomu aadama ne ko indi attan naa ko suñu borom teg ci ne doomu aadama day ku mën a tooñ boppam la te ku réere boromam la nangu googu mu nangu secret bu mag yan bu mag boobu nga xam ne naqari naa àggale fooñ ko war a jëme bu xamoon dara du ko nangu li ko waral doomu aadama yàlla daf ko jox xel mu dem nag sukkandikoo xel mi defe ne xel mën na àtte lépp defe ne xel dara ump ko te yàlla bi mu sàkkee doomu aadama sàkkal ko xel mi daf ko mën a jubbanti ci adduna di ko wan lu koy lor ak lu koy jëriñ ak lépp lu muy sabablu na mu ko mën a gise ci xel mi ak lépp lu mu aajoo li nga xam ne nag xel mi mënu koo xam moo tax mu yónni yonent jox ko beneen sens bu nit ñi amul kooka xam loola mën a ñëw misaal leen ko loolu tax sidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli diine dañ koo tabax ci kaw toxal yonent bi nee na yàlla nee na nga dégg loola gëm ko jëfe ko waaye bi caag ne da ngay seet sa xel mu jub nga ne ñooy dëgg diine nanguwul loolu nit nag bi mu dee ruux ak jëmm dëkk ci suuf ñu binde ko ci suuf fii roo dëkk malakut di principe bu xam-xam di leeru yàlla bi ñu dajee roo daal di tëj jëmm daal koy tëj kaso ba mu fàtte fa mu dëkkoon fàtte la mu xamoon daañu wax ne ci suñu borom bindee roo yi kese te bindul jëmm bi mu ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom gannaaw roo moom dafa xam borom ndax ci leeru yàlla lañ ko bindee ci leer boobu nandal ko ci li ñu tuddee an nuurul mukarram ñeenti yoon moomin ñun nandal ko ci fukki yoon ba suñu borom waxee loolu ndax duma seen borom dafa daal di tontu ne akay balee ruux yépp ne balee ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a tontu bi mu tontoo ruuxu yonent yépp tegu ci ruuxu lawliyaahu yépp tegu ci ak siddiqoona yi
bi mu ko defee roobu muumin gëm way gëm ñëpp nangu ne axakaay roo yi yéefari suñu borom forcé leen ñu nangu bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen war a passé ci épreuve daf leen war a seet ba xam li ñu wax dëgg la si ñoomam déet mu indi leen ci àdduna léegi xamal leen bànneex ñu am intérêt di am naqar di am mer seeni intérêt di séeroog seeni intérêt yi morom suñu borom digal leen tere leen te digal ji mu leen digal pour ñu mën a def ndigalam lim leen tere ñu mën koo moyandiku laaj ñu muñ laaj ñu liggéey ndax nit dafa ñëw fii pour jàng dafa ñëw fii indi malaan mu set wecc daf ko war a delloo mu ba mu koy delloo mu mel na meloon ba mu koy jot mu di ruuxam googu nga xam ne taas bu ci am daañu ko fóot ëllëg maanaam dana passé li ñu tuddee une voie purgatoire nga tuddee ko safara wala loo ko mën a tuddee ëllëg ci biir ndax balay mën a bànneexu ci leeri boromam li ñu tuddee àjjana faaw mu set ba benn gàtt du ci nekk benn taas du ci nekk waaye bi nga xamee ne ruux ñëw na fii bi mu duggee ci yaram dafa daal di feebar dafa daal di tawat adduna bépp kon mel ne hôpital bi yonent yi bi ñëwee ñoom ñooy médecins yi nga xam ne ñooy war a faj jaam ñi bi nga xamee ne ñëw nañ di faj jaam ñi yàlla xamal na leen bépp tawat na mu mën a demee la koy faj ak la koy wéral bi mu leen ko xamalee jaam ñi amatuñu dara lu ñu def lu dul topp li ñoo ñuy wax bu fekkee ne nag dañoo am béjjër lépp ne nun day sàllaaw garab gi ñu jox daanu ko topp ba xam ban xob ak ban reen lañ fi dajale mooñ ko ak xob bu ci nekk ak meen bu ci nekk nam daje nam demee moom rapport am bala ma koy jëfandikoo loolu lay xam loo mooy balay xam lu tax muy julli dana seet lan la julli war a jëriñ kon maladie dana ko rey te du ca àgg li mu war a def kay mooy topp rek li nga xam ne moom la ko médecin bi digal léegi nag ahlu tasawuf dañoo jàng ajaibul qalbi yooyu li nga xam ne mooy principe bu tasawuf moo di bi ñu bàyyee xel ci ne nit ki ñaari unsur yooyu la ñaari éléments yi mooy roo ak jëmm te roo ak jëmm antagoniste maanaam dañoo bañante njëriñal kii mooy loru kii bànneexu kii mooy naqariw kii tiisu kii mooy jàmmi kii bu fekkee ne nit ki bi mu nekkee ci àdduna dafa dimbali roo fab jëmm ci jaari bakkan di xeex bakkanam di xeex bànneexam di xeex seytaane di xeex lépp loo xam ne daf koy lor roo xam day gën di set